salaamaaleykum. tàmbale ci yàlla jàll ci xare Badar ndax pare ngeen ñu dem ci xare Badar. Ce soir on va faire un voyage. Oui. Passeport du fa dem. Visa du fa dem. Ticket d'entrée yi ñuy joxe nii wala invitation yi du fa dem. Pas-pas moo fay dem. Monsieur Balla ñu ànd dem xare Badar daan Seynabou ñu ànd ndax bis bu rëy borom bu bisu xare Badar. ndam la am ñëpp ndokkalente ci ndam lii ñu am ñu di ko feete dinay Firdawsi. cosaan la mooy jëlbeen ga mooy cosaan la mooy jëlbeen ga moo doon kar caravane muy jëgg la mu jiite woon moom Abu Sufyaan ba woo Sham jëm Makka ñeent fukki góor di wattu seeni sax Muhammad yëg ko jóg ci fani fukk ak ñaar ci Ramadan ànd ak ñetti téeméer yu toftal ngir raam daan Abdallah ibnu Maktum la jiital ci lépp Madine Rawha la yegg ne Aba Lubaba dem bi nitu jullit ne mu doy la tuyaab mu jox raayal jullit ne Mus'ab ibnu Umayr muy drapeau bu weex fas juróom-ñaar fukki giléem la saxaaba ya waroon di awloo nanguwul war bàyyi ay àndandoom keroog la def mbooloo ma ay xaaj muqaddima mu aqira may manaat may shara ceytaaha taxaw ci digg ba muy alqalb jël yoonu Makka ba Rawha delloo ti jël annaasiya jëm Badar ba ñu yeggee xuru asaha la yebal Basbas ibnu Amr ak Ali ibnu Zahba ngir ñu saytu Abu Sufyaan. Abu Sufyaan dem fa ñësaloon toj fa nefaree giléem tàndarma jaa tax mu ne Muhammad a ngi ci suñu yoon doyul mu yebal Zamzam ibnu Amr Zamzam jaabal fa samba Makka taxaw xotti mbubbam wëlbati raxlaam njoof bakkanam ni yéen waa Qurayshin na ku ne jug mu cal alalam ñu ëpp jóg ar na junne ñetti téeméeri nit parce que ëpp téeméer giléem yu li mu wul bubbu ko nge mat juróom benn téeméer Abu Jahlin jiite leen ñuy fëgg dënn ca naan Muhammad mi bu mu jàppee nii jëggum Amr ibnul Hadrami soxla jamono ñu maaj jël càmmoñ jaar xasma xanit al joxma lañ jotee bataa xel niit bëggati dënn dox doyloo Abu Jahlin ci njiit Mustafa moom ma ngay gaaw ngir kar Abu Sufyaan yëgul ne waa Qurayshin jóg nañ ba bu muy yegg xuru Zifraan ci lu gaaw mu woote waxtaan muhaajir ya soobu te naan ko duñu la wax la bani Israil waxoon Musa dinañ la topp ba làkk Bushra ba barkul himaat dinañ la topp yow Taaha mu dellu laaj lan saari seeni xalaat Saxd ibnu Muaaz jël pas-pas ba yeesalaat ca naan ko ba boo doon xuus yoon ngay xalaat ca bis ba al aswad ibnu abi asad sooke coow la Hamza rey ko yéefar ya aalu di laaj seeni naw Hamza léewtoog Sayba rey ko Aliyun léewtoog al-Walid rey ko Hubayda jàmmaar la xutba xeex ba tar Aliyun ak Hamza dal ci moom pënd sar yéefar yi wut si jullit ñi xeex bi jax ci jaase ki sett Mustafa ne leen soppu leen jihaad war ay dot di sànni nga weddi te naan shaahatil wujuh iblis taw naan di faaw te naan gis naa lu ngeen gisul gis naa lu ngeen gisul gis naa lu ngeen gisul iblis taw naan di faaw te naan gis naa lu ngeen gisul gis naa lu ngeen gisul gin gi neew man gis naa lu ngeen gisul